asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu leen di nuyu di leen ziara ci ajuma ji nga xam ne mooy ajuma di jëkk ci weeru koor wi di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak xéewal yaatu yaatu bañ mën a taxaw weer wi ni ko borom bi subhanahu wa taala bëgge mbokk yi tey dañ leen indil moccu bopp. xam ngeen ne bokk na ci tawat yi ëpp ci tawat yi ñi di jàmbat rawatina suñ mbokku jigéen ñi. bopp nag li koy metti bari na. tension mën na koo def, ñàkk nelaw mën na koo def, coono bu bari mën na koo def, rabit da koy def ci lu bari, seytaane, ngelawal seytaane, yooyu yëpp day faral di metti bopp. bu ko defee ne ki nga xam ne boppam day faral di metti lu bare bari mu càmbar ko ci ñaari wàll yëpp, càmbar ko ci wàllu docteur ba xam ndax tension la wala buy yéeg wala buy wàcc ak yeneen xeeti tawat yi nga xam ne ñoom la yàlla may ñu koy faj. bu loolu weesoo it bu fekkee gisu ko ci wàllu woo mu càmbar ko it ci wàllu fajum wolof ndax xam nga ne rab daf koy def lu bare bare, saytaane ak ila axiri liggéey yooyu yëpp day faral di metti bopp. bu ko defee nag moccu am na lañ ci war a leeral tuuti mooy ar-ruqa. dafa am ñetti étape, faj moo gis rek am na ñetti étape, rawatina mocc buñ koy wax mooy luy seral dara, maanaam lu am dangar nga dindi dangar ja, maanaam luy metti nga fexe ba mettit wa dañ. loolu nag day ñetti étape. bu njëkk bi mooy mocc day faj ba tawat ji nga tàggoo moom, benn ngi noonu. wa illaa mu seral ko ba mettit wi wàcc nga war a dem faju ji nag. beneen bi it mu téye mettit wi foofu ba dootu yokk. kon gis nga ne mocc ñetti étape yooyu la am, nga bàyyi ci sa xel bu baax a baax. waxuñu la rek nga mocc ko mu sedd nga daal di toogaat, déedéet, da ngay topp tawat ji ba xam lu mu doon, bu ko defee nga buddi reen ba. mbokk yi mocc wi ñu leen indil nag mooy bu ñu la indilee koo xam ne boppam day metti ndax maanaam ci sa biirum njaboot nag, ndax ngànnaay la goo xam ne léeg-léeg mën na laa bett sa biirum njaboot nga war ko jëfandikoo. buñ la indilee koo xam ne wala koo xam ne danga koy mocc, da ngay ngëb bopp bi ak sa yaari loxo bu dëgër. bu ko defee nga jàng ginnaaw bi nga tuddi yàlla borom subhanahu wa taala muy basmala, yani inna anzalnahu fi laylatil qadri wa ma tifli ci jaba, wax wa samaa'i wa taariq wa ma tifli ca ndong la, wax alxaqatu malxaqatu wa ma tifli ca wetuk ndeyjoor wa, wax alqaariatu malqaariatu wa ma tifli ca wetuk càmmoñ ga. noonu nga koy jàng di ko walare di ko awante ñeenti wama yooyu bam na la sedd na nga bàyyi xel ci nag ne mocc ak faj ñoo yam. koo koy defal na la weexal mool ay bayaad. weexal lu muy jëriñ ci ñaan mooy saral ko, maanaam ba dangar ji du yegsi ci yow, moo tax ñuy laaj weexal. waaye bu ko defee nit ki rek mu daal di damm aw loosam daal day wan ginnaaw, déedéet, dangar ji bu boobaa mën na ñëw ci yow. nga bàyyi xel ci nag ne bu fekkee bopp ba raba koy metti wala saytaane, ñaare boo tëddee guddi mën na lay feeñu di la tëkku wala di la ko tere wala di la sonal sax. bu boobaa nag bu fekkee yow doo sëriñam ñaan wala yëngatuwoo ci wàllu woowu, bu dikkaatee ba boo nga jox ko ngànt, yabal ko ci ñuy yëngatu ci loolu, ndax mën na laa indil ay jafe-jafe yoo xam ne doo ko foog. ndax rab ak saytaane moom
ala kulli xaalin day fayoo nga bàyyi ci sa xel bu baax a baax. kon mbokk yi loolu lañ leen indiloon ci Mocc Bopp di leen wax ngeen way di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax bokk na ci lu koy dundal. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.